يقيني للجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين نازل أحمد. rapport ak bañ fi ñëwee daaw ci organisation bi ci xale yi ci ziar bi ci mbooloo mi ci bërëb biñ ko defee yaakaar naa ne nag jar na lépp lu ñuy def ñu di ko defee fii yaakaar naa ñeneen ñi buñ soxlaa sax war nañoo mën a ñëw fii. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ziar bi moom dafa mel ni mucc na ayib ndax bu ma yeboo ne ñu ngi koy door a def ci kër Sëñ Tuubaa gi daan luyee saal di ko fa defee ñu ne nag kon nañ ko indi si kër borom ndax booba dafa mel ni kon dañoo desaloon tubaab bi dara ci njëg gi léegi nag Sëñ Tuubaa ko moom kon duñ génn kër gi dem di wutiwaat di baas feneen di ko fa defee moo tax ñu defe ko fi ndax gis nañ ci lu kaw ngeen ñaanal nu ba niñ waajale barab bi ba lépp lu ñu daan am ci saal yi ñu am ko fii bu ñu amee ndigalal autorité yi danañ ko def ba bu ngeen ñëwatee sonorisation beeg lépp di ngeen fekk mu sotti. waaw waaw xam ne mbébét yi am na solo lool daal. loolu yëpp daal ñu ngi koy xalaat ñu ngi toppatoo kayit yi buñ ci jotee bu ngeen ñëwatee salle bi lii fii lépp ab salle lay doon. li ngeen bëgg a def lépp di ngeen ko def incha allah. danañ fa mën a dal sax. lépp lañ fi waajal ay dalukaay ak jàngal xuraan ak centre culturel mbay mi moom ñu ngi fi ji nañ ba pare ñu bu tawul ñu roose bu tawee ñu roose ab forage moo fi nekk boo xam ne ngoon gu nekk dañ ko taal roose lañ fi jëmbat lépp ji nañ fi gerte ji fi xaal ji fi bisaab ji fi kanja ji fi kaani ak lu bëree bëri loo xam ne ñu ngi war nañ koo jiwaat kon daal ñu ngi ñaan ci yàlla ngeen gënnoo ñaanal fi li ñu yéene def yàlla ñu mën koo yeggale ci barke Borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni ñu leen ko waxee woon fukki fan ak ñaar ci weeru suwe ñu ngi fii ci kërul islam gi di kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Serigne Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada ni ñu leen ko waxee woon ñëw na ci kër gi def na fi discours bu am solo jàllale ko ci mboolem jullit yi sunu mbokki Baye Fall yi nag ñu ngi nii ñoom niñ ko baaxoo di defee xam ngeen ni saa yoo xamante ni màggal jot na wala gàmmu wala événement diini bu mën a xew dañu ñëw fii ci kërul islam nekk ci waañ wi nekk ci café gi nekk ci lépp loo xamante day taaral bis bi muy ay góor yàlla yoo xam te dañoo jóge ci ay gox yu fasantikoo ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général murid mu yàgg fi tolla wër sama mbokki Baye Fall yaa ngi nii ñoom suuba tey ñi ngi ci waañ wi di togg di yekk di jox mbooloo mi tey daal bis la boo xam ni histoire du ko fàtte bu mukk ndax sëñ bi def na discours boo xamante ni addina wërngal këpp kenn ku ci nekk yàkkamtewu nga dégg Serigne Mamour ci discours bu am solo bi mu def discours bi nag am na lu bari lu muy fàttali ndax wàccal saqira naa yu wàqiru kabir wàccal kabira naa yu hiinulu saqir ndaw ñi nañu weg mag ñi waaye mag ñi nañu yërëm mag nañu déggal mag ñi loolu sëriñ bi dellusiwaat na ci incha allah ci kanam tuuti bu ma jokkoo ak Baye Fall ba pare danaa wéet ak sama cameraman di day sonel danañ ci xóotal incha allah Baye Fall ñu ngi lay nuyu noo gis a ngan gi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ginnaaw buñ leen nuyee di leen siyaare bu baax a baax tey am ku mbégte ak kontaante ci nganu ko sëñ Mamour Cheikh Mouhamadou Mourtala ginnaaw buñ leen sante nag bu baax a baax ñun ñooy waa Touba Lonano ñun la suñ borom jagleen nag ñu yore wàllum parkinu kër sëñ Touba gi fii ci Rimini wax dëgg yàlla ma ànd koog sama jëwrin yi nii sama gars yi wax dëgg yàlla ñu am ci taxawaay nag bu am solo taxawaay bu am solo ma leen di sant nag bu baax a baax ndax man lañ jël teg ma ci seen kanam wax dëgg yàlla teg ku mën a ci nag defal lii wax dëgg yàlla doo ci teg benn baat te mënoon nañ ne wax ne ku nekk mënoon ngaa jël sa yoonu bopp nekk ci leneen ak yeneen waaye dañ maa jox cër bañ ma war a jox te suñ borom boole ma ak ñoom te buñ génnee fii tamit cër biñ ma jox daanaka buñ demee feneen ak feneen it cër boobu lañ may jox ma leen di sant bu baax a baax ak suñ jëwrin yi ci ginnaaw nga xam ne mooy jëwrin Elas wax dëgg yàlla mu taxawuñu nag bu baax a baax lépp lu ñuy def fële daal buñ ci waxtaanee ak moom ci parti bee ñu nekk muy parti lu côté bee ñu nekk muy Lonano lépp luñ ci wax ba waxtaan ak moom danaa ñu xool leen nu mu baaxee rek ngeen doxalee ko noonu tam mooy suñu jëwriñ ji nekk fële nag wax dëgg yàlla ñoo leen di siyaare waat nag bu baax a baax. kon nag mbokk yi ñoo ko déggloo mi ngi noonu suñu mbokk Baye Fall bi moom itam danañ ko laaj parking bi suba tey yéen a nga ca naaju li mi tàng yéen a nga ca parking bi waaye nan ngeen ko dundee. waaw parking bi moom yaakaar naa mbégte ak tawfeex
moom lañ ko dundee yaakaar naa saa buñ xëyee ba départ dëkk boobu ñëw ñu naan lu naanoo pour jëm si fii mbégte rek la ñu am waaw parce que dañuy xam ne liggéeyal Serigne Touba la ñuy defi te dañuy liggéeyal Serigne Touba kenn du ko def di ci am gàcce comme yaakaar naa fépp fooy amee ndam rek mu leer na la yow boo àggee da nga ci am ndam comme da nga cee war a ànd ak mbégte ak kontante ànd ceeg mbokki taalibe yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom lañ bokkal liggéey bi ñoom it ci suba ba léegi wax dëgg yàlla ñoo ngi fi ñi ngi doxal programme bi ñi ngi doxal lépp parce que wax dëgg yàlla parking bi amuñu ci benn problème wax dëgg yàlla mbokki taalibe yi bañ na sax ba ñu bëri bu ñëwee dañ naan la wax ma fan laay taxaw lu mu sori koo na ci taxawal fee moom day dawal boppam sax ba yegg taxawal boppam normal kon nag loolu ñu ngi ciy sant mbokk yi bu baax a baax a baax di ñaan rek ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw di kiisi bu ñëwee ñu ñuy gën di jàppale ci parking loolu daal danañ ci gën a kontaan te gis nañ loolu it wax dëgg yàlla ñu ngi ci am avancement bu baax a baax a baax waaw di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah di wàccee kàddu yi foofu. jërëjëf kon xam naa kon ñoo ko déggandoo rek waa mbokki Touba Fano ñu waajal màggal gi nag incha allahu taala su ko defee bu boobaat dañ leen gën a jàppale ba parking bi gën a yaatu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu xam naa li may def nag mooy daal di ñëw fii nag jàkkaarloog sama jëwriñ yu baax yi nga xam ne ñoom foo leen fekk rek waq di xawaay ji la siina daamu fi xidmati wa ablahum maaraamu ñaan googu sunu Sëriñ Tuubaa doon ñaan sunu borom subhaanahu wa taala naa ko képp ku may liggéey na nga faj ay aajoom te lépp lu mu bëgg na nga ko defal ñii ngeen di jàkkaarlool nag mooy Sëriñ Baye Mbaye ak sëñ Abdou Karim Faye ak mboolem ñi àndal liggéeyu Seexul Xadim bi ñi ngi fii nag ci nganuk Sëriñ Mamor gi nga xamante ni maanaam sëñ bi agsi na def na discours bu am solo boo xamante jàll na ko ci mboolem jullit yëpp muy discours boo xamante ni danañ ci jariñu reñ ba déwén Baye Mbaye ginnaaw bi ñu la nuyoo di la siyaare baax di la ñaanal tawfeex sëriñ bi ana tey dossier fii ci kërul islam di kër sëñ Touba Touba Rimini Italie nan ngeen ko dundee. asalaamaaleykum wa rahmatulah sant rek loo fekkee daaw fekk ko ren moom sant rek sëñ bi bàyyi na fi waxtaan wax ne mën nañ cee jàng ren ba déwén wax dëgg yàlla mag ñi gën a taxaw xale yi gën a yërëm mag ñi loolu rek mooy waxtaan bi déggante jàppalante gungente xale yi fas yéene jël liggéey bi xam ne seen liggéey la mag ñi seen jaan wàcc na loolu rek mooy waxtaan bi jàngat bi daal loolu la ci jërëjëf kon ñoo ko déggandoo noonu ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni Baye Mbaye wax na ko kon sama baay bi moom itam moom lay laaj maanaam nañ lay dundee dossier bi fii nga xamante ni mooy kërug l'islam diglu nañ discours bu am solo bi nga xam ni Serigne Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtala def na ko jëmee ko ci àddina bépp jullit yëpp bokk ko nan ngeen dundee bis bi tey. waaw noo ngi sant yàlla ginnaaw biñ ko fekkee yar bi daaw ñu fekkaat ko ren noo ngi sant yàlla di ñaanal góor yàlla yal na yàlla yokk leeram di ñaanal sëñ Mamour taxawaay bi diisu bii mu yore yal na ci yàlla def tawfeex yàlla may ko wér ak gudd fan te lépp luñ ci jaamu yàlla yal nañ ko yàlla nangu la ci doole Serigne Touba te xam ne lii moom sant yàlla la war a def ndax réewi tubaab yi lii ñu fi am ginnaaw ba yàlla wéyee sëñ Mourtala moo ñu ko may kon nag war nañoo dollee góorgóorlu santaat yàlla nun nii nu continuer xale ndaw yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw yal na leen yàlla jàppale bañ mën a taxaw lii bu ëllëgee dara du ci échec ba lépp nekk xéewal du doole Serigne Touba di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér yal na nu yàlla defal jàmm dina fekk ko ay déwén te kenn bañ a manqué barke boom Touba jërë ngeen jëf. jasaakumullahu xayran kon ñoo ko déggee noonu xam naa ni dañuy daal di ñëw suñu jawriñ Serigne Omar xam naa faaw nga wax ci donte ñaari kàddu la rek noo dundee bis bi nga xamante ni mooy bisub l'islam nga xam ni jullit yëpp teew nañ fi waaye déglu nañ it discours sëñ Mamour bi nga xam ne def na ko yow it nga bokk ci jawriñ yi nekk ci kër gi ngeen daan wàcc ci mbaalam commission yeeg fenn fu ne ngeen fay dem di laaj taalibe yi ak jullit yi ñuy joxe seen addiya bis bi nag agsi nañ fi sëñ baa ngi sax demagut mbooloo mi ñu ngi siyaar noo dundee bis bi tey sëñ Omar. waaw sant seen borom rek sant seen borom même ñu booleeg sëñ Tuubaa di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu seen borom defee jullit def ñu ay taalibe te ñaan lépp loo xam ne nii def nañ ko rek ñu day cee ngërëmal Sëriñ Tuubaa yaa na Sëriñ Tuubaa gàttandoo ci liggéey bi ci lépp rek luñ ci def rek ñu bañ cee gis suñu bopp benn yoon ñu sant bu baax bis bi nag moom dafa am njàngat mu ci am solo moo xam ne
maanaam sëñ Mamor kilifa gu toll ne sëñ Mamor su jógee di wër taalibe yi comme ni mu ko waxee ci ay waxam remplacé wut sëñ Mourtala waaye nag day soññee dongo yi ci lislaam moo ko tax a jóg lislaam lay doxal kon nag nit ñi nañ jëlluwaat ci tënkuwaat ci lislaam ca jamono ji moom daanaka jeex na ba pare wax lu baax def lu baax ak jaamu sunu borom ku ko deful rek bàyyi nga ko kon nag nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla gi ca liggéeyal sëñ Tuubaa waaw liggéey jaamu yàlla liggéeyal ak sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa jaamoo ko sunu borom ca sunu borom nangul ñu jërëjëf. jërëjëf kon ñoo ko déggandoo Serigne Cheikh sama cameraman xam naa nag ci kanam tuuti danañ dem fële jigéewal sëñ bi tuuti su ko defee am na ci ñi nga xamante ni ñooy sëñ Omar ñooy ànd ak sëñ bi faaw ma laaj leen ay kàddu ñoom it ba xam lan la ñuy jàllale ci bis bi ak luñ dund Rimini. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi toog ak sunu kilifa gu baax gi di Serigne Cheikhouna Mbacké Touba Rimini Serigne Cheikhouna Mbacké Touba Rimini nag kenn du ko présenté kenn ndax ku ko gis rek dañ ko xam bu baax a baax mu nekkal fi l'islam waaye nekkal fi Cheikhul Khadim waaye nekk fi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mourtada jàmmaari l'islam ja tey ji nag mooy 12 juillet xam ngeen boobu ba léegi sëñ bi mi ngi woo jullit yëpp tey ji nag sëñ bi Serigne Mamor agsi na ci barabul islam bi di barab bu tedd mu def discours bu am solo boo xam ni da ko jëmale ci mboolem l'islam muy discours boo xam nag saa yu ko defee rek dañ ci jariñu ba bis bi di dellusi ba weer wi di at mi di dellusiwaat tey nag fii ci Touba Rimini ci kër Cheikhul Khadim muy kër goo xam ne kërul islam la sëñ baa ngi nii ñuy siyaar demagut waaye Serigne Cheikh tey discours sëñ bi amati na solo waaye gën na amati na solo ana tey jii lan nga ci gën a dolli yokk ci taalibe yi ñu gën cee jariñu ba déwén ñu dellusiwaat incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonante bi ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi ci wér ñaanal itam Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada sun borom yàggal ab taxawaayam mu mel ni bis bi di bisu 12 juin bis bi ñu ubbee kër gi ak léegi boo ko xoolee 2004 la woon ba 2025 kon loolu dafay mel ni ñaar fukki at ak benn yoo xam ni waxtu wu bis bi ñëwee daañu bokk daje dundal bisub sëriñ bi waaye dafa mel ni at muñ ko mos a def rek atum ren moo dàq ndax def giñ ko defee ci barab bi di barabu sëriñ bi di kër sëñ Touba mu mel ni mbooloo mi fa tabaarakallaa toll nañ ni ñu war a toll ci bariwaay yéeme na lool waaye li ci gën a yéeme rek mooy waxtaanu sëriñ bi ndax waxtaanu sëriñ bi moom dafa bàyyiwul dara lépp loo xam ne rek daf koo war a wax ci yeenu ak digal nu laabire nu sëriñ bi def na ko li am solo daal mooy discours bi nun ñëpp ñu jàngataat ko ndax kenn ku ci ne mel na ni am nga ci sa wàll woo xam ne mën nga koo jariñoo kon daal bis bi daal damay ñaan ci sunu borom tabaaraka wa taala yàlla nañ ko yàgg a teewe waaye nañu yëg ni daal bis bi moom mel na ni war a mel waaye nag fii nga xam ne fi lañ ko defee ci kër Serigne Touba gi ñu ngi ciy woo gone yi nga xam ne ñooy tuut tànk yi te doon sunuy doom ak sunuy rakk ak sunuy jarbaat ndax liggéey bi àgg na foo xam ni ko sëriñ bi waxee rek ñoom ñoo na ci war a mën a jàppale ñu ne seen kanam teete leen waaye ñu topp ci sunu gannaaw ba bu ëllëgee liggéey bi ñu mën koo jël te dara du ci mejj mu mel ni nag kër gi gannaaw bu lii jàllee dana laaj wootewaat ndax ab liggéey ngi ci kër gi ndax tool bi fa tabaarakallaa gone yi ci ñëw néew nañ ci lool liggéey bi nga xam ni moo ne ci kër gi ci setal ko néew nañ ci lool daara ji itam sëriñ Aliou mi nga xam ni moo ko yore di jàngale wax na ni genn wàll gi ñëwatuñ jàng fi te kërug lislaam nag buñ koy wax di kërug sëriñ Touba li taxoon borom santaane ko mooy toog fi di fi dundal lislaam di jàng ak a jàngale kon nag nun ñi nga xam ne ñoo fi yor ak njaboot ñoo war a jàpp ci njaboot gi fexe ba
njaboot gi nu di leen andi ñu di fi xamlu seen diine ndax bu ñu leen tàggatut kat bañ xam li ñu war a xam bu ëllëgee lii nu bëgg duñ ko man ndax nit ki balaa mën a jëf dafa jàng ba xam li muy jëf ba noppi kon nag ñu ngi woo bokk yëpp ci ñu gën a jàppalewaat njaboot gi ci biir barab bii nga xam ne mooy barabu Serigne Touba bi xam naa wax ji moom tey sunu xol dafa sedd ba liñ ci war a wax lépp mënuñu koo wax waaye daal na ngeen yëg ni ñu ngi gërëm mboolem bokki jullit yi fi teewoon rawatina bokki taalibe yi taxawaay yi mat sëkk dara manqué wul kenn ku ne taxaw nga fa nga war a taxaw kenn ku ne def nga la nga war a def ci sa wërsëg ci sa doole ci sa kattan yal na leen yàlla dollee kattanal ba liggéey bi ñu yàgg koo taxawee waaye jàpp naa ne bu ñu ko jàngatee daal daañu xam ni waxuma la 12 waaye sunu góorgóorloo dana bari xew-xew yuñ daa def yoo xam ni dootuñu ko génne kër gi lu mel ne 15 août lu mel ne màggal Touba ak lu mel ne gàmmu yaakaar naa ne daal warees na ko mën a yaatal ba luñ ci soxlaati man koo defee ci kër gi am na xew-xew yoo xam ni xew-xew yi diine lay doon ci kër yi ci lu mel ne fédération yi ak màggal yi nga xam ne dañ koy màggal warees naa mën a defaraat kër gi ba lu ci ñëwati ñu mën koo defee ci kër gi ca nag fexe ba luñ fiy defee itam ña ko fiy defee am loo xam ne dañ koy warlu ci barab bi ndax barab bi dafa war di dund ce ñu bañ rek lu ñu soxla defee ko fi bu ñu noppee bàyyi mu dem loolu itam mënut a dundal barab bi loolu itam xam naa ne Serigne Cheikh Dieng yéen ñi nga xam ne fa tabarakallah yàlla na leen yàlla doolee kàttanal waaye seenub liggéey rafet na lool man day wax dëgg yàlla nawoon naa leen waaye dolli naa leen a naw ngir liggéey bii nga xam ne da ngeen cee génne muy bi ñu waree mottali kër sëñ Touba gi taxawaay bi ngeen ci taxaw ba kër gi mat waaye ñu noppi sëriñ bi joxaat nu ab liggéey muy giri jumaa ji ngeen taxawaat ci taxawaay bii ngeen ciy taxaw ndax nit ñi ñoom ñi ngi joxe seen alal waaye fi ñu koy joxe ñu xam fi ñu koy joxe xam fi mu jëm xam ni lépp tege na ci aw yoon loolu it dafay soññi ki nga xam ne dafa war a jëf ci yéen soññi ngeen nun ñëpp ndax yow day 15 jours yu ne na nga leeral ni Touba Rimini nangam daje na fi nangam def dugal nañ ko ci compte gi nangam des na fi loolu moom yaakaar naa ni amul kenn koo fëggoon ku ne dana la wax ne la li fi jot a daje ci liggéeyu jumaa ji nangam la ci Rimini loolu nag gannaaw bu yàlla wéyee yéen ñi yore liggéey bi di ko saytu yéen a ko def loolu nag kon mënuñu lu weesu nun bu ñu dee tudd dinu tudd ni dañoo wax ni dañoo ànd ak yéen ci liggéey bi ci ne ci seen kanam war nañoo seereel mbooloo mi ni ñii nga xam ne ñooy yore liggéey bi nun de gërëm nañ leen sant nañ leen ñi ngi leen di ñaanal suñu borom dolli leen a kattanal ci barke Xaadimul Mustafaa. jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké Touba Rimini ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne wax na ko yal na nga fi yàgg loolu te wér ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey l'islam waaye di ko liggéey Cheikhul Khadim kon mbokk yi ñoo ko déggandoo kaddu gi daan bàyyi ko fii ci Touba Rimini kërug l'islam ci kaddu yi Serigne Cheikhouna Mbacké xam naa ci kanam tuuti nag danañ dem incha allah topp ci yenn ci kilifa yi laaj leen kon ba ci kanam incha allah.